asalaamaaleykum Taïba Mbayeen TV tey nag ñu ngi jëm ba Fass Omar Sakho sa Gambie fii ngeen gis mooy Kaarang maam Cheikh Modou am fa daara ju mag Alaaji Baaba féetoo fa ñu jugee fa jëm fi nga xamante ni moom moo di Medina Baye Mass nga xam ne moom ak Fass Omar Sakho sorewul bi ñëwee ba Medina Omar Sakho fii ngeen seen moom mooy Fass Omar Sakho bu maam Aliou Sakho dëkk bii ngeen gis mooy Fass tey nag ñu ñëw fi wan leen yenn ci kéemtaanu ki nga xamante ni moo di góor gi maam Cheikh Mouhamadoul Khali Mbaye. voilà salaamaaleykum yéen ñi seetaan Taïba TV à travers YouTube Instagram Facebook tey nag ni ma leen ko waxee tournée yi nga xamante ni moom lañ daan def si Serigne Daara Cheikh Mouhamadoul Khali Mbaye waaw comme ni ma leen ko waxee rek tey ñu ngi fii ci Gambie ci dëkk bu ñuy wax Fass yéen ñëpp yaakaar naa war ngeen ko xam muy Fass Sakho dëkk Serigne Daara Aliou Sakho ku ko déggu tamit war nga koo xam ku xam Serigne Daara Cheikh Mouhamadoul Khali xamee woon ko ak ki nga xamante ni moo di Serigne Daara Aliou Sakho mi nga xamante ni moom moo nekk fii ci dëkk bi. ni ma leen koy waxee nag mooy reportage yi nga xamante ni moom lañ daan def yéen ñëpp kenn ku si nekk daan ko gis tey nag vidéo bi ma koy jagleel sama internet yi nga xamante ni ñu ngi may suivre si sama page YouTube ak Facebook di leen wax ne leen reportage bi tey danañ ci jagleel ay kilifa diine yoo xamante ni ñu ngi woon ci daara ji di daara Cheikh Mouhamadoul Khali Mbaye tey nag dinañ leen wan bi nga xamante ni tey jii bàyyeekoo nañ ci daara Cheikh Mouhamadoul Khali Mbaye ji dëkkoon si dëkk bi du ma leen wax nag mais dinaa leen ko defal surprise pour que yéen ñëpp ngeen mën a xam ñi nga xamante ni ñoo jaaroon Taïba Mbayeen من ساد من جن ومن بشر وجبرائيل لديه خادم الدار مامننا ما سبدد صح إلا من سيادته ñëpp ñu leen nuyu di leen siyaar bu baax di leen wax ne tey ñu ngi fii ci dëkk bu sell bi nga xamante ni mooy Fass Omar Sakho ñu ñëw ci góor gi nga xamante ni wax dëgg yàlla diggante moom sëñ daara kenn du ko weranteeti ndax yàgg nañ lool ba mu tuddee ko doom taaw moom la ko tuddee loolu sax histoire la moom danañu nettali nan la def ba tuddee sëñ daara Cheikh Mouhamadoul Khali doom suñ jaar ñoom ñaar ñi ngi ànd ak Mor Gueye ki nga xamante ni mooy seere Taïba TV macha allah muy def liggéey bu am solo bu fi yegg si léegi nag li ko waral nag mooy dañoo bëgg a def documentaire boo xam ne ci sëñ daara Cheikh Modou mu jàngee danañ ko teg ñëpp jariñu si ñëpp seetaan ko ñëpp ko daan xam kan mooy sëñ daara Cheikh Modou loolu moo waral yoon wi daal ñu ngi fii si dëkk bu sell ñu koy wax Fass Omar Sakho ñu leen di présenté góor gi nga xam ne moom la ñuy wax Cheikh Omar Sadj di bàyyi Cheikh Modou Sadj nga xam ne moom ci daara ja la nekkoon doom yu bëree bëri jaar nañ fa moom lépp lu mu am sëñ daara Cheikh Modou moo ko gënal lu sëñ daara amul soxlawu ko wax dëgg yàlla muy génn góor boo xamante ni daal bu ñu waxee sang yi nga xamante ni ñoo ñu fi yebal na leen dañuy dem Fass li ñu njëkk a wax mooy premièrement moom na ngeen jël Cheikh Omar Sadj ndax xam nañ diggante moom ak sëñ daara seen diggante wax dëgg yàlla kon moom lañ war a bàyyi mu jàkkaarloog Mor mu posé ay question mu waxtaan ak moom ci diggante moom sëñ daara Cheikh Mouhamadoul Khali Mor kon bismillah incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ñu ngi leen di nuyu waa daara ji Cheikh Modou di nuyu képp ku sant Mbay di la siyaara man damay wax ne am na ñaari sant yi nga xamante ni am fu ma dem rek soo ne ñas laa sant rek pare naa ndeysaan waaw ak fépp fu ma dem ñu ne ku ma nuyu nga ne Mbay laa sant rek kooku moom pare naa dara desatul si man ndeysaan waaw loolu li ko waral mooy suma sëriñ bu tedd ba Cheikh Mouhamadoul Khali Mbaye waaw dama wax xale yi ne leen nag man nag istri bi may waxee mooy incha allah suma diggante ak moom ndax loolu laa sañ loolu laa bàyyi xel loolu laa fàttewul loolu laa dund ak moom
waaw di sant yàlla bu baax nag di sant xale yi jóg am seeni itte ak seeni activité te dara waralul ko lu dul suma sëriñ Cheikh Modou macha allah Mbaye kontaan naa ci yéen bu baax bala maa sant kenn wala may gërëm kenn wala may sagoo kenn yéen laay njëkk a sant macha allah ndax jamono bii ñu toll su ngeen di woote woon téléphone ne Cheikh Modou dafa am programme dañ la soxla Taïba du ma def benn itte bu dul ñëw Taïba macha allah waaw ci bañ a guddal rek maa ngi sant yàlla ñi nga xam ne ñoo yëkkati lii premièrement moo fa mujj waaye moo fa jiitu mooy imam Lamine Sakho waaw jamono bi may jógee ko foofu na 82 boo mook ak ñoom Modou Sakho ay xale lañ man maa leen amee woon foofu di leen dimbali si foofu waaw di gërëm bu baax Cheikh Mouhamadul Xaali Mbaye waaye di ko sante yàlla moom it ndax kenn ku ne fa la yàlla xiir ba nga am la nga fa am njëkk la sant yàlla waaye man lam yaskuru naas lam yaskurullah moo tax ma njëkk a sant suma sëriñ Cheikh Mouhamadul Xaali Mbaye di sant mboolem ay mbokkam di sant mboolem njabootam di sant Mbay ak di sant Géy ak di sant Ndaw ak di sant Jóob ak Taïba yëpp njabootu Mouhamadou Xaali Mbaye lañ macha allah waaw di bég lool di sàkku ñaan it ñaan gu gaaw pour ma mën a wax sama xol bi mooy mbir mi wallaay waaw sëñ bi li nga wax dëgg la kon ñu njëkkee ci suma jaar-jaar ak Cheikh Mouhamadou Xaali Mbaye ay mbir yu yéemu moo tax suma diggante ak moom ndeysaan waaye yëgal ne yàlla mbiram moo ko téyel boppam waaw wallaay képp kuy yëngatu wala ngay jëf te yàlla tax yàlla moo koy téyel boppam moo koy sottal boppam ndax lii fooguma ko woon ndeysaan waaw Cheikh Mouhamadou Xaali Mbaye dañ daan dem ba mu mel ni man moo ma jural boppam ndeysaan waaye déedéet ñëpp la melatoon noonu dëgg la moom soo nangoo jàng dem même nangoo koo liggéey sax yoonam nekk si loolu waaye soo nangoo jàng nangoo jaamu yàlla loolu mooy mbiram dëgg la xaritoo na la te jàppalatu la dara danaa njëkk a nettali at bi mu fa njëkk a dem biñ demee ba commencé mbayam gerte waaye lu neex a ngi noonu nag ndeysaan macha allah booba ñun taalibe yi dañ daan tooñante Gambien sénégalais booba jamono heure boobu loo moo xew waaye ma ñëw fekk taalibe yi fi may xew suma fas wi taalibe yaa ngi dal mbayam gerte kenn ku ne dal benn fala ndeysaan ma yow suma fas wi ñëw ne leen waaw yéen sénégalais yi nii ngeen di béyee ñu ne waaw nii la ñuy béyee de maanaam déedéet par benn fala mbay mi du gaaw waaye nañ leen dal waar sox waar ngay dal macha allah booba nag moom alhamdulilah boo yar nañ ma si sox bi xam naa fi muy jaar léegi ñu tooñ ma ne Gambien dalal rek ma ne déedéet waar la ñuy def ba ñuy wax loolu rek ma dal si bopp waar wi rek dal di yëkkate waar wi rek tasaare leen macha allah dem ba ca ko ma wëññeeku bëñ wi bi may wëññeeku xar rek lu yéemu Cheikh Modou aksi bi mu xoolee suma décision rek mag seen ko mu summi xafta kii ba déedéet mu summi xaftaan bi mu sol xaftaan bi ba mu des turki bi waaw ndeysaan moom ñëwutoon pour bay sax waaw turki bu weex tal la sol ndeysaan waaye gis na suma décision mu bu ma dimbale ma seen ko muy defar yéleer bis pakk bi rek moo dàq bay ko mën a gis liggéey kay yamu ci nit léegi mu ñëw rek daal suma fit bi maas na tuuti waaye ma yëg xam lim def ndeysaan ñu seq taalibe yi ndeysaan fi ma leen puus ak waar dem ba ca ko ma di leen puus bañ najo rek bi may wuñeeku rek taalibe yi xam ne caaxaan jeex nañ dañ nar sa bay waaye ñoo gën a bëgg a mën a bay si maag si moom ak Seex Mudu ñu seq taalibe ba daanaka ñaari waxtu bu teg kere àll biñ bay kenn xamul nu mu toll macha allah bés boobu bi ñu wàccee laa gis ne dooleeku naa si Seex Mudu ndeysaan la jël murit jox ma condition yi mu daan yónni ay taalibe yëpp mu yëkkati tekkal suma loxo ndeysaan
boobu mooy bu njëkk. ndeysaan. ñaareel bi da nga wax ne. tuddee naa Cheikh Modou doom. su ko defee da gis ne fi ma jaar ba tuddee ko doom it am na taarix. gërmaande bu ma ko gërëm. laa nisir ne. man Cheikh Omar Sadj doom bu góor moomay njëkk a am Cheikh Modou lay tudd. incha allahu rabbi. yàlla. yaa bi ma yàlla dogalee bi ma ñëwee 1980 maanaam 88 la am doom bu góor kon nag moom la ñuy wax 88 waaw. am bisi ngénte ba fekk li suuxoon ci man mu ngi ci man ba léegi waaye dañ ma ëlif may xale ndeysaan. te booba ñun ak suñuy yaay yeeg suñu baay yeeg suñu mag yeeg kilifa yi dañuy dugg si saal comme ni def nii ñu waxtaanee tur wi wallaay. léegi loolu laa fas waaye ñi ma maa wax ndeysaan. bi ñu duggee suma yaay aji Séedi Saaxo lañ ko daan wax yal na ko yàlla yërëm. amiin yaa rabbi. tawam bu góor alaaji Ousmane Sadj yal na ko yàlla yërëm. amiin yaa rabbi. kasa topp di imam alaaji Aliou Sadj lañ ko doon wax yal na ko yàlla yërëm. ngeen yëg ne. mag naan yal na ko yàlla yërëm. waaw. yal na ko yàlla yërëm jooju. ëllëg ñu ne dañ ko soxla moo tax àddina jarul yedd yi. jarul yedd yi wallaay ndeysaan. ci noonu. ñu ne nañ waxtaanee tur wi. ñu njëkk ma laaj. ñeemahuma wax Cheikh Modou Mbaye. wallaay ndeysaan. waaye ma ne leen. ab jullit day su ko yàlla tuddee su ko yàlla mayee doom bu góor. ku ne xam na ne yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Muhammad la ko bëgg a tudd la ko war a tuddee. macha allah. ma ne leen seetlee ci famille bi. ku tudd Muhammad rek. ñun tuddee ko. ñu tuddee ko ko. ma ñu ne yow sa wax pare ne demal. waaye bi ma demee ñoomu nañ ñu wax mënuñoo déggoo diw ñii kii na diw kii na kële Muhammad la kële la war a tuddee. ñu xooxaan ma ñëw. bu may ñëw ba ak si rek bi may jub si rek sel ma Ousmane ne ma xam nga lan la déggoo ñu léegi waxal koy tuddee sa doom bi su ma taawu bàyyi nag Doudou Sadji lañ koy wax xam nga Doudou Sadji Doudou mooy Mouhamed waaye neexuma ma ne leen bon baax na kon léegi nañ ko tuddee Doudou Sadji wala suma sëriñ Cheikh Mouhamadou Khali suma yaay dóor ma si mbaggan ma tur wi agsi na allahu akbar sa yaay tur suma yaay si boppam ma bi tur wi agsi na tuddee ko sa sëriñ allahu akbar ngay seet mbir moom rek macha allah. te yow loolu nga façon sa xol. loolu laa façon pare ko. boo suñ ko tuddoo tudd Cheikh Modou du ma ne. ndeysaan yàlla jaarale ko. wallaay ndeysaan. moom mooy Khali Mbaye. day wane seen diggante. waaw mu amaat benn taarix it. ci yëpp mbaax ak yéem ak Cheikh Mouhamadou Khali. xam nga wax naa leen ne. di soo kër gi yëpp. soo wax rek mu ne laajal Cheikh Omar te boobu sama mag yaa ngi fa boobu ñoom tam dara mi yéen ñu ngi fa ay ñoom Xomar Ndiaye ay ñoom Abdou Ndiaye ñoom gars yi yëpp ñu ngi fa léegi ma noot gerte jigéenam ñi bi yëpp ci benn peeseur bu ñuy wax Alaaji Diop boobu jarbaatu Daam Ndiaye la waaye ñetti bong yi ma amee benn ba réer mooy bu suma doom baay bi yaa Hawa Mbaye awa béy biñ demee ba xaalis ñëw ma seet bong boobu xam nga xaw ma ko waaye bu ma xam naa xaalis bi ndeysaan waaw ma dawale Cheikh Modou ne ko bongo yaa xaw bi day réer na mun ma ba xam nga li sa xam nga xaalis ba ma ne ko xam naa xaalis ba ndeysaan munoo bu ko kenn yegg boobu xaalis mu ngi tollu woon ci 12,500 ndeysaan foog naa mooy ñaari junni ak juróomi téeméer su ma ko fàttewul mu yëkkati 12,500 boobu rek jox ma. macha allah waaw ba ma demee ñooñu xam nga bong moom soo ko indiwut su la neexee mën nañ ko gis. si bug bu mag bi waaye dañuy wax gisuma ko. noonu ma àgg ñu fay ma bu yaa màggat. fay ma bu yaa safi. ma boolee xaalis bi ma joxoon bu yaa xawa bi. daal di ko ñëw jox. wallaahi bu loolu moom xewee léegi. xam naa ne moom du ko nettali. ku ko yëg yaa ngi ko doog a yëg. macha allah seetal loolu rek. waaw si mbaaxam. moom Cheikh Modou Mbaye ndeysaan waaw loolu am na suma diggante moom. ndeysaan amaat beneen taarix bu dox foofu booy it xam nga yëgoon ngeen ne. ku si xale ku si dut xale yëgoon ngeen ne amoon na nattu lakk si daara ji. waaw. ba booba dañ daan def ne dafay génne si taal bi ñoo xam ne dañuy toog di xaar. nii bu tàkk ñu fay. waa ñu def ay bëri koy ndox. bi mu demee ba jaaxle nag. nattu su diisee rek borom il faut mu yëg. mënul ñàkk. waaw. daloon na yonent bi ba mu bëgg a xam. sallallahu alayhi wa sallam. léegi. xam am benn sëriñ bu fa jaar. won ko ay condition nekk won ko ne. gëstu si sa daara ji. am na ay xale yi am na kooku xam ne daal dafa joteeg waajuram. mu def si moom benn liggéey xam nga rek jaxase. waaw.
su ko dee soo gëstoo kooku la foofu la lakk gi génnee wóoluwut kenn ku dul man woo ma wax ma ne kii kat xam na xamut waaye lii la wax waaye dañuy làmb rek yàlla rek boo xam wala yàlla bi ma gëstoo daara ji ba daara ji jeex mu leer na ma ne kooku day wax rek waaye li mu amut ma delluwaat ci moom ne ko xanaa gëstu bi de suma bopp si des waaw te yow yaa may seetal yow xam nga wallaay ndeysaan ñu bàyyi loolu gannaaw bi yàlla dimbali ñu benn bambara bu ñu wax Dumbuya te moom soo ko gisaan nag mu ngi téye benn at boo xam ne ñu ngi ko aw si digg bi jàpp ko di jàpp waaw Dumbuya kooku gannaaw yàlla mbir mi sa moom la feeñee ndeysaan waaw won ko ne yoonu rab la ndeysaan soo gisee daara ji soree ak kër gi dëkk bi loolu ak kër gi sax loolu tax mu radal mu rado aleer noonu boobu la lakk ga fay ndeysaan waaw moom mbir la moo xam ne wax dëgg yàlla da ngay gis ne duhul lu mën a jeex waaw wallaay waaw duhul lu mën a jeex waaw duhul lu mën a jeex waaye da ngay gis ne suma diggante ak moom mu xajul si yow bokkoon nga ñu dem Léyeen déedéet man dew ma woon Léyeen déedéet ma dew ma Léyeen yow yaa ngi woon foofu gis nga ak bi nga yaakaar fa nekkoon si daara ji waaw dama fa njëkk a ne parce que boobu xam nga Léyeen gi nga tudd noonu at bi mu jógee Léyeen tox si Taïba Mbayeen Baye bu Saaxo suñuy nopp booba am na téere yu mu bugg a jàng te xam ne su ñëwee Taïba Mbayeen mun naa am yaayam ma ko soxla pour sampal ko kër utal ko soxna ak yooyu moom mu dem ka sànci Sunkooru boori tam kii la dëkk boobu mu ngi tolloo Màkka Yopp foofu mu doon suñ port waaw léegi nag bàyyi bu wéy foofu léegi tombeeg suma sëriñ bi ma jàngal alquran ba amee ma fukki at muy Alaaji Abdou Mané suma rek ko papa la woon yàlla dogal mu dem Dakar baax lool ñu fal ko fa alimaani juma ñëwatut léegi nag sama mag Alaaji Aliou Sadj ñu waxtaan mu ne naa laxas fekki bàyyi bu biñ bindi bàyyi wu leetar mu ne ko fii kat gune mënu fi indi boppam dafa sori danaka Tamba la waaye balaa yàlla jee taw danaa ñëw seet si suma yaay suma ñëw ñu ànd léegi ne bi mu ñëwee si la ma jël ñu dem sanc Sunkooru def fa benn at wëññeeku war a ñëwaat Taïba Mbayeen bi mu ñëwee at boobu sax si lañ defar daara ja dem tay kay ka laa ñu sax xut ay muy defar daara ja mu nar a sanc waaye bi mu waxtaan ak Cheikh Modou nag ñu dese déggoo ndax fa laaj Cheikh Modou nag ndax tool xam na mu ne ko waaw tool xam na waaye boobu moom bàyyi bu mu ngi ànd ak juróomi gune yu taalibe yu mag comme man boobu ñun kenn ko da nga war a am tool ndeysaan waaye biñ demee ba defar néeg yi ba pare war a issee biñ seetee tool yi doyu ko léegi si la dem Kër Mandiaye fekk fa ay tool waaye fekk fa néeg yu baax mu wéy njoob njaareen fekk fa ay tool ak taalibe yu taxu si lañ jógee foofu nag ñun ñëpp ak taalibe yi dem newet njoob caareen waaye yëpp man jaar bi ma jaar bu ndaw si Taïba suma xol yàlla wucc na ko fa waaw bi mu ñëwee 77 ñu newet 78 am si laa dellu xaat fekki xaat Cheikh Modou dal fa xam-xam waaw fa laa jàngee naxu ba Muqaddimatul Kokki yu jeex fa laa jàngee fiq bi risaala ak njaboot gi maa ko daan toppale ndeysaan macha allah waaw su ko defee nag nga gis ne ñeenti at ya ma fa am at bu jot suma kër gaa ngi ma soxla di ma woo pour mu ñib si waaye su lettre bi ñëwee rek sama lettre suma yaay ko bëggoon jàngale mooy aji seen saaw su lettre bi suma koto yi ñëwee mu teg sa lettre ne ma jàngal sa àllawa ji ñii ñàng du suñu yëpp mu teg si beneen lettre waaw ci laa nekk nag ba bés bi ma jeexal Muqaddimatul Kokki yow bi ma bindee ba jeexal ba mu jeex maa ko bindal suma bopp ak lamye baa ngi nii ba léegi macha allah léegi ci laa ko tàggu ne ko altine de dama bëgg a ñibbi waaye dafa mel ni en nga ko dóor ba nga ko waxee ne ko ba ma ko waxee dama bëgg a ñibbi altine ndeysaan mu ne ma ñibbi ndeysaan mu ne sa àllaw ji fi mu toll ñibbi ndeysaan ma ne ko suma sëriñ mu naa ma ne ko waa xaar ma indi lettre bi nga xam ne moo ma xabtal ba ma tàggoo ndeysaan waaw ma dem jëli lettre bi sa daara ji ñëw jox ko mu liir ba mu yàgg kii Ousmane Sagne la mooy seen kilifa mu ne mun ma waaye yow mënoo def lu dul ñibbi ndég li ma gis si lettre bi waaye danaa la ñaanal te bilaay yëg naa ne ñaan nga agsi na ndeysaan macha allah waaw ndax jamono bi ni yàqu na yàqu boo xam ne li tax ba gëm ne ñaan gi agsi na
du nekk lu mu mën a wax nit ñi di dégg. wallaay ndeysaan waaye yow xam nga ko. waaye man xam naa ne ñaan ko nangu na ndax nit ki da nga koy ñaanal ay millions. ay millions yooyu su ko amee mën na ko yóbbu safara. wa minal ansaari maa laa yubinu. jeex na kenn dugg bi jeex na. wallaay ndeysaan waaye moom ñaan ga ma ñaanaloon moom xam naa ne. wallaay moo rek foofu rek dëgg la wallaay foofu bu ko dee yem. waaw di leen gërëm nag di leen sant bu baax. soo mbokki taalibe bi yëpp. ñi ma fa neexatoon yëpp. fàttewuma leen. waaw ndax am na fii ndeysaan ku ma fa neexatoon ku ñuy wax sëñ Daara Diop. mu nga dëkk am Medina Ndiobène sëñ Daara Diop. moom it doon suma xaritu benn bakkan bi nga xamante ni ku bëggoon jàng la. waaye àddina xamu si woon dara. bu yàggut nii rek la génn. yëg naa dëj bi. waaw bu yàggut yëg suma xale yaa ngi dëj doon jàngee Taïba Niassène ba am na si ku mokkal ba ñëw. waaye da ngay gis ne. heure bu ma jëlaan welo bi di dem kii naka Taïba Niassène. maa ngi génnee Porokhane dem siyaare ko am fa benn fan. wala mu xend fu ba ngoon soog ak Taïba Niassène ñuy wax. macha allah ndeysaan. waaye kenn dégg naa mu pourcentage mais façon pourcentage boo xam ne. fàttewut waaye man it fàttewut. ndeysaan ndax moom nit la woon koo xam ne. ku bëggoon jàng la ku am xelam jàng la. ndeysaan. ba xaritoog Cheikh Modou lool waaye wàllu àddina xamu si woon. day am. waaw ba keroog ba ma agsee la mu wax njaboot gi mooy. suma sëriñ ci àddina agsi na. ndeysaan. waaw maa ko daan toppal di ko defal lépp. waaye ñoo daan toog di waxtaan ëllëg suñ amee kër naka la ñu amee suñ kër. waaw macha allah. ba loolu yëpp di ay mbir yi nga xam ne nii. parce que kuy fasal te yàlla. wallaay kóllëre. waaw si kaw gàttal daal maa ngi sant ñëpp. di gërëm ñëpp. waaye di jéggalu ñëpp nag ndax lii gan la ci man. xam naa ne moom. jàll na de macha allah foog naa ne du aw yoon lii lañ ci soxla waxtaan wi moom kontaan nañ ci bu baax lii lañ ci soxla taarix yi moom ñun daf ñuy neex bu baax surtout li nga fàttali dëgg la ci wàllu liggéey bi dëgg la xam nga Serigne Daara Cheikh Modou dëgg la ñu bëri dañuy wax wàllu njàng mi dëgg la di fàttali liggéey waaye liggéey la dàq fuuf njàng waaw dëgg la waaw ñu ko xam liggéey la ñun daan nañ téye machine mu dem ba ci kanam ni nga réglé machine bi baaxul ñu réglé la nga xam ne gañe na la wallaahi ndeysaan liggéey moom loolu la dàq sax wallaahi ci njàng yàlla xam na wax te lu mel ni yow yaa ci mën a seede ndax yow yaa fekkee am na beneen maa fekkee moom bakkan lay laaj am na beneen mbir mu yéemu sax de ndeysaan booba néeg bu ñuy booba xam nga Taïba melul nii ay néegu xadd rek la ñuy daan defar ndeysaan néeg bu ñuy xadd wala ñuy xadd rek man lañ def amaat man daal may jiite loolu macha allah nattu daal ma bés néeg ba alaaji seexu sa booba ñëwagut sa kër gu mag ga waaw bañ ndeke néeg bu yàgg la yàqu na waaye maa ngi koy gis nii waaye bi ne bañ ne nañ xeddi rek man maa éeg rek tiim puj bi fi ma demee ba téye puj bi nii rek nii bi surux ak man daanu si suuf pët bi jolli ñëpp yu ko yi laay dégg ndeysaan waaye ñii njabootu mbayeen duñ caaxaan macha allah benn xosi dappont laalul ma allahu akbar bi ne bi àllama ba mel ne cippi si suuf ba gars yi ma gis ñëpp di xëccate ñax mi kër foog ne am niw lañ fay fekk biñ demee ba fekk ma fa pont yi seqoon puj bi nii lañ ma def waaye benn xosiwul ma benn laalul ba laaj seexu ne dara du ko laal allahu akbar kontaan nañ bu baax a baax Saaj kontaan nañ de wallaay ndeysaan way kay ba mbayeen way woowa lay dolli ay baat gaay lislaam saa su jógaan ba di dem jàkka ba gàddu dokkoom ku ko gis gaynde njolloor gaynde lislaam xabru bi ngeen gis mooy barab bu sell bu Seydina Alioune Sakho si Fass Omar Sakho moom ngeen gis noonu ci image bi di leen wax rek ngeen topp ñi ci beneen vidéo fii ci Taïba Mbayeen TV di leen wax spécial Cheikh Mouhamadoul Khali Mbaye jeexagut ngeen suivre ñu ci suñu page YouTube. يا رسول الله